yow yaa koy jéem a jaay yow Asanat yow yaay jéem a remplacer Pujaali yow jigéen nga man du ma dóolu jigéen du ma wax dara jigéen yow jaayal ko amul problème. Yoro. ça va. yow da nga ma sonal de. lan laa la sonal depuis démb maa ngi fii ñu ne da nga am problème génn naa si koñ demoon naa si bàmmeel bi dem si kër yi ñoom jaxati fale yëpp. gisuma la da ngaa dégg dama dee wala da ngaa dégg dama rey nit ba da ngay dem ci bàmmeel da ngaa dégg dama rey nit. waxuma la ne da nga rey nit de. waaw maa ngi ñëw ma génn liggéey ma dem. waaw koñu bi fi yëpp mu ngi am nen. waaw ñu ngi toja toj. maa toj nen yi ndeyam. waaw xam naa yow yaa ko toja. waaw yow looy jota ak Kujaali. lu ma jotewul ak Kujaali. daf ma fekk ma toog fële ma toog mu ñëw bi mu ñëwee fekkam na ma man maa ngi toog au lieu mu wax ak man si civilisé mu déplacé ma te man góor musuma déplacé góor bu ma déplacé bu mu mus a nekk nokk naa ko moom moo nekk mu jël góor mu jël nokk si déplacé bi ma déplacé man nokk ko man loolu la. Yoro dégg naa ñuy wax dem na hôpital demagul sax. yow balaa may bàyyi fii foog ma rey ko. Yoro ma wax la gis nga nit soo nekkee mag surtout ki nga xam na suma goro suma nijaay jabara ku la waxu dëgg dafa la wax a fen de. te di yow yaa wax ma nokku leen. waxuma la loolu Yoro. waxoo ma nokku ay ñoom pour mus. waxuma la loolu yow man lu ma la wax ay ñoom fa man lu ma la wax keroog bu ma la wax si kol. waaw ma ne la Yoro. waaw pour mus ak Ala Hasana ñu ngi lifin ma ñëw pour ñoom ñaar. waaw keroog bu ma ñëwee sax ma junj la ma wona la ma ne kii la akkale. waaw Kujaali débu mu ñëwee fii Kujaali su passé mu ñëw si lifin demu si duusa bi dem si wanag mooy problème. loolu moo ma déranger. du loolu yow man dañu ma wax ne da nga nekk di xeexal si muso si jëfi si xale yu ndawa est-ce que yow su nekkee da nga am problème ak moom tax na koñu bi nga saga ku nekk jëli sa katala pola bi di nekk di toñu fii di déranger si dëkk bi loolu nag magu bu réew loolu moo def loolu magu bu ñàkk a jomu bu réew moom moo defal loolu. xoolal bu ma wax ma bu réew bul ma waxaat loolu da nga ma mera. xoolal bul ma wax koñu bi dama fi amal nawale. waaw non su ma ñëwee la sana bangali su wax koñu yëpp dañu war a respecté koñ bi nañ la fay dañu war a respecté man la mooy sama yoon si waa koñ bi man te police su ñëwee bu xaalis yi ak yooyu yëpp demu police yi man amuma lu ma la béel di la génne si police. soxlawu ma loolu man dee si police ma dee si kii bi police bi man. xam nga depuis kañ su ma jabara maa ngi toog la sana yow soo indee Yoro di nga problème dina bari ma ne tu dem ma jël suma benn xala bi rek. waaye depuis bi nga ñëwa man aw ma jàmm suma jabara aw ma jàmm suma naw la yaa yëpp ñu ngi ma jox ma problème dama ko rëccu wallahi billahi tallahi fu ma toog nii wallahi dama koy rëccu. man maa nekk nitu problème bi. da nga bëri problème te yow sax man maa nekk nitu problème bi. léegi sax luy gudda wax bi mu bëri ko. man maa nekk nitu problème luy gàttal mu gudda ko. moom def ak sa karaw sikkim yu tasaaroo yi. yow da nga ñëw da nga ñibbi Sénégal kan da nga dellu Sénégal. yow yaa yor sama ñibbi. di nga dellu loolu boo ko waxee mën la duul nga bangali. loolu boo ko waxee mën la duul nga billaay wallaay boo waxee dama ñibbi Sénégal mën la fen nga yow mën nga ma delloo man damaa nekk xale bu ndaw booy jël noonu rek di ma neex na ñëwal neex na demal. man du ma xale waxoo dégg bangali. Yoro bangali fii sa dëkk la waaye man ëppale woon fi de Sénégal ak Gambie fii amul Sénégalais nga dugg nga Gambie nga dugg nga Sénégal moo la ëpp Sénégalais moo la ëpp doole foofu loolu amul Sénégal Gambie fii tam loolu amul fi Sénégalais nga dugg nga Gambie Gambie moo la ëpp doole affaire waxi na fekk nga nekk di wax fii ku wax ak Sénégal ak Gambie déet li nga wax laa dama laa dégg lu ma la wax ma laa dégg ak ma laa dégg waa léegi luy gàttal wax bi man sa dégg naa la de nga pare nga bu génn fekkoon loolu la kon bul takk jabar sénégalais kon bul takk jabar sénégalais nit ki fu mu nekk mbokkam day ñëw yow boo ma indilee sama jarbaat jox ma sama jarbaat ma yóbbaale ko. ma wax la sa place nga xam keroog maa ngi toog si néegi mag la wax ki nga xam na si célibataire ñàkk a jom kan góori bisikiti ak góori pompiteera du wax ak góori ki nga xam na ci kini si ak ci pise la kan moo nekk man dama yeewu suma jabar mu ne lasana nijaay mu jox ma ndewo yow boo nekk mu jox ma ganaar mu toogal ma yow ki nga xam ne yow nijaay ñambi yow ngay góori góoru ñambi la sere laka gis nga xam ne lu ñu lekk góoru pompiteer sere laka lu ñu lekk ak pataas yow mi nga xam ne mënuloo sa jabar dara nekk di woote ku la dimbali man góoru ñambi la man loo foo ma seet góoru xeer la birig la bâtiment la weñ la ñambi la góor a jigéen nga demal nga taxa jabar demal nga taxa jabar ma wax la te man suma jabar soo ko dugalee sa gémmiñ nga jurul la ko nga waxa yëfi Aysata sax benn ñaar ma dóora la ba nga popp sa tuba ya man ma wax la lool gis naa ni ma lay nokkee nii yow nga nokka ma gis naa ni ma lay nokkee nii laa lay wax
du barrière rek man gis duma naa wax lu ma lay nokkee nii yow laas man duma wax de yow sama nokk la yow ak yow maa ngi koy gis nii saraxule xexamu du jeex 2 minutes ma nokk la yow saraxule xexamu du jeex saraxule fan saraxule dafa mun xeex saraxule mënu ban xeex saraxule nga gis mu xeex ma sacrifice la ma réel man mu nga ma sacrifice man ma pol la sacrifice ma réel man pol la xam loolu ma wax munuloo ma sungu man dama ko rëccu sax munuloo ma reen man dama ko munuloo rëccu ma ndombo lu tax man ma merde dama ko rëccu voilà laas merde John merde léegi nga wax merde laa wax naa la dora be nga fokk yow da nga fokk ne man mënu ma la dora kan yi mu ngay dóor yaa ngi fàtte Sénégal bu ñu amaa xuloo boobu ma bugg a ñàpp la yow yaa mën a duul nga taka jabara waaye katal sa kon waay sama waa katawra barki Rasul laay boo demee agana ken koni nakadi na ken koni damay anta yagunu fokk ndey benn bët laay def anta yagunu an ko yakunu taxawal fii ba xam du ma fokk ndey sa benn bët man Aïssata sa ma dem wax ak moom yaa xam yaag Aïssata ndeyam man seen kër gi fii xoolal